بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا رب بقي جاخله jeexna waaw yow mi amé jangoroy rab jinné wala ngelaw sétani dugula mo xam dañu la liggéey ba nga paralysé dawal gaaw séti Serigne Khadim Ndiaye borom yalla rek kay bour ci diwanu Pikine Icotaf jakarlo marché syndicat wala nga wo ko ci 77 716 62 06 wala ci 78 292 78 98 gorgu télé te amé néew kattan wala man yuwam néew yow mi may dégg te amé jangoroy city wala hémorroïde mo xam bu neub la wala bu fay wala nga am jafe-jafe am doom wooteel gaaw ci 77 716 62 06 wala nga woote ci 78 292 78 98 yow mi bëgg Mbayre Njaay wala ngay xëccoo place mbaa nga amee procès tribunal te jaaxle lool ngir sa yaram araamal kaso dawal gaaw seeti Serigne Khadim Ndiaye borom yàlla rek kay buur ci diwaanu Pikine Icotaf jàkkaarloog marché sa Cheikh Mara Malaysia yow la Kako ji waaw Kako ji sax boo waxee sama xel Cheikh Amadou Kara Mbacké loolu Kako ji nag ay bagage waaw bi bokk laa ko ay pël ñoo ko tuddee ay pël ñoo ko tuddee lu waral lool waaw fekk ko doon dem di am ay jamono yu ma daan am gaña ci tey nag dama yow Kako daara jël sama xarit daara jël loolu ko tuddee Kako ji boo andi tey waaw tey bés laa andi woon bés waaw moo doon bëri xaalis moo ko daal bés moo daal moom rek laa andi waaw moom rek laa andi waaw tool boo ko dóor mu daal waaw waaye yow Kako ji yow moom bu demee noonu yow ana ay dóor mu daal waaye yow sant yàlla comme la nee nañ ko andi mu daal waaw yàlla ñaan laa mu daal ak sant yàlla rek sant yàlla rek moom yaa koy ñeem waaw maa koy ñeem moom rek ngay ñeem ci bëri wala non bari na ko bari na laajal fii bari na bari na bés moom waaw mais bés instant yi bés gars yi dañuy ñëw nag loolu parce que loxo baa diis mais yow yaa war a wàññi affaire yi non mais yàlla baax na yàlla baax na maa ngi lay ñaanal na sa si waaw yàlla ko ci kaw a kaw amiin yàlla ko dégg fa soree sore amiin ñu bokk lépp waaw kontaan naa bu baax a baax yow dinañ gën a yaatal waaw incha allahu taala dinañ jël numéro yi ñu gën a yaatal waaw incha allahu taala bu ma aajoo sax ñu seet la def émission bu yaatu. waaw loolu lépp incha allah xam nga loolu day gën a yaatu. waaw incha allah incha allah maa ngi lay kontaanee bu baax. waaw maa ngi lay gën a kontaan papa. jaajëf Kako. jaajëfati waay jaajëf. man li ma jaaxal Mame Balla lan la gars yi di xaar ci moom bu gars yi di xaar ci yow bi mooy troisième fois mu may wax tapet te effectivement dëgg la lan la mais promoteur ñu wax waaw waaw mais borom top 5 nag gars yi mais xanaa top 5 bi la ñuy daw mais yaa ngi moo ja Habib bërki dee moo jaay wax nga ma ko yow doo nit Habib jinne nga bërki dee moo jaay nga ne ma Mame Balla moo ja combat la waaw kon jeex na waaw ku bëgg ku la wéetale ak ku bëgg koo fanaan tëjal bu dugg moo de nga ni nag gis nga li mu def dugg mën na fi mais mbaa Mame Balla boo teg loolu moo ja la ilaha illallah waxal ak moo ja la ilaha illallah mais moom nangu na kon jeex na waaw warul dawaat moo jawul nee na kon jeex na jaajëf ko kon siyaar naa la naka waat waa li tey ngeen ko waajalee jàpp daal loolu yomb su nekkee def muy waajal yan ba ñu koy def am nga tan le 9 février waaw yaa ngi bëre koo xamante ne ci defet la jógee maa ngi sekk moo ko daan daaw
Prési mu ngi noonu Prési bëgg nañ la ay ca daam mot waaw ñuy sant bu baax a baax. kay vidéo am feneen da nga booy de. waaw noonu la demee waaw lamb la quoi te wax dëgg yàlla moom mu daan moom mooy surprise mais man ma daan ko surprise waaw wax dëgg yàlla maanaam fii du sama place. lamb ji dañ ko doon wér def Pikine. ma dugg Pikine man xam naa ne baala. ñoo dëkk. mais daa ko xam. sa yaay jooju nga xam moo nekk Pikine mooy Bigué. vraiment de ñama booy bi sama mag la. da bee baala Pikine la dëkk. waaw ñi wéy na lamb ji bi ma bee baala na def ndànk ci booy bi. waaw ndax ñoo bokk man ak moom. non lu leer la wax ak sëñ Bamba maanaam kuy werante rek da ngaa umpule. waaw te wax dëgg yàlla boo ñu tëjoon trop wallaahi la si booy boo ubbee sa ngawam nga may fekk parce que sëñ Saliou du la mais sa yaay jooju bii nga tey loo koy wax ndax combat bi xawoon na see am nu mu demee foofu ndax Pikine la dëkk. waaw maa ngi koy jégalu bu baax a baax gars yi ñu xam ne deret ak leneen yemuñu waaw dañ ko may jàmm waaw may naa ko victoire bi maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. tey dama ne balaa maa dem di ko mot ñu def vidéo tey. su ma demee moom ma envoyé ko ndax man yor naa numéro te damay fréquenté foofu. dëgg la yor vraiment ne man si laa bokk. dëgg la maa ngi koy sant bu baax a baax di ko masawu coono di ko jégaluwaat bu baax. xam nga werante rek coono la. waaw wax dëgg yàlla ngay werante ci nit rek dafa métti. waaw ñu koy sant bu baax a baax a baax Bigué yaa mu ci yow rek. booy bi fu mu jëm. waaw lamb la rek lamb suñ kanam booy yaa suñ kanam man avant bu yaraax bi grand combat kenn dara daax. waaw parce que alxuraanu kariim. waaw ama bu yaraax su ma ko bañul waru maa bañ. dëgg la maa ko ëpp combat maa ko ëpp ay victoire. mais sa combat da daan métti ñu ñëw gis bii bu ñëw. waaw mooy li ma la wax man sama combat bu neex boo ko bëggee da nga may jox koo xam ne moo ma ëpp doole mais su ma tolloog nit jëmm rek wala alxuraan bu ñu sifflee combat bi du neex ndax maa leen mën ñi ma tollool ñëpp maa leen mën parce que alxuraanu kariim yemuñu. waaw voilà non combat bu ma tollool métteeku fi combat yi nga gis muy métti yëpp kooku damay sàcc doole te maay bëre maay def lépp. voilà noonu la demee nag. waaw mais yàlla baax na yàlla bëri na sutura waaw. waaw ñu ngi jàmm. keroog fii dañoo wax ba sonn loolu ci nga indi. boo jaaxal waa keneen bi yëpp. waaw mais lamb liggéey la ndax man dama bokk boo xam ne bokk lamb la muy Géejawaay cër bi ma war a am joxuguñ ma ko kon man dama war a wane ñoom xam ne man bëri daal bëri ci ma doon nag mooy bii ma doon foofu troisième grand combat kon dama ko war a wane lamb dama war a jox ak dañ ma war a jox ak lamb xam ne man si lamb laa bokk boo gisee keroog li ma liggéey indi ko fii jaaxal nañu bari. loolu la waa presse bi yëpp doon coow. waaw loolu nag sama secret la xam naa ne lamb doole la aja yaa ngi dégg lamb boo amee fit mën a bëree damaa xam ne secret bi mooy doole ci doole liggéey doole ci wér ñëw taxaw comprendre nga liggéey nañ nag ba am doole waaw yaa ngi dégg parce que Serigne Touba Mbacké booy bi day bëree fi day sama rakk la ñu ko doole ci mu indi moom it liggéey rek la ñuy def te boo ma gisee xam ne man booyatuma lamb musuma ko fooy mais dafa gën a pire te combat boo amaan mooy gën a pire Sadio fii laa ko man ma ne daaw le 28 octobre man ma ne ko gis nga dool ci andi kon man ma ne ko gis nga visa ma ñëw lamb damaa xam ne liggéey moo ci may kon nag dama jot instant bi ñu jox ma sama cër si lamb trois victoire waaw ma ñëw nag fere na ko du ko bigin génn ko mu ne waa day jëloon rek vraiment ma jëlaat mais bigin naay dugat waaw koo jëm Pokola Baldé man sa sago man fa Ama Baldé nga fa Boy Niang nga fa du ma génnaat bigin de waaw Boy Niang daa rek la bigéede waaye ba nekk fa maire fawul du bigin ba nekk maire bi waaw bigin loolu borom jom moo koy wax waaw bigin foo ma toog ko ba réglé maire bi comme ni Boy Niang jëlee maire bigéede waaye ma jëlee ko maire bi jàmm doo ko am kon da ngay xaar maa ngi àll bi voilà mu dal ma mu daan xam naa ko jël lamb war a laa bari wax dëgg yàlla lamb dañ maa war a jox ma cër man si lamb laa bokk man bu ma ñëwee pour 14 combat laa bëri fu ma bëree jël avertissement si biir géew loolu mbër bu mbër defu ko ñu ngi lay seetaan ni bëreel boo ko daan bëreel mus ta am ak day suuf lañu ma teg ngi dox fa ko fekk si la jàpp la duma la daan la man damay bëri waaw di ñaan ñëpp jàmm di ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm
képp ku sol sama lamb rek maa ngi lay sant di la bëggee di la jox sa wàccuwaay di sant ñëpp di gërëm ñëpp kontaan naa